الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokki julli di seen mbokku taalube Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si tabarakallahu ngir ñaan gu ngeen ñu ñaanoon ñu bindal leen ñaan gi ngir ngeen mën ko mokkal tabarakallahu ñaan gi nag comme niñ leen ko waxee woon ubbeekaay la dafay ubbi sa wërsëg dafay barkeel itam sa wërsëg képp ku koy jàng ci taraanga ngay doo dee ci ñàkk mukk ci mbaaxu yàlla incha allah képp ku koy jàng fekkoon sa commerce am problème yàlla dana ko dindi képp ku koy jàng bëgg sa mbay barkeel yàlla daf koy barkeel képp ku koy jàng tabarakallahu fekk yaa ngi wut liggéey yàlla daf la koy yombalal képp koo xam ne danga nekk ci xat-xat ci wàllu wërsëg boo ko dee jàng yàlla dana la ci génne képp koo xam ne danga nekk ci tukki bëgg ay kayit tabarakallah wala ngay wut visa yàlla daf la koy yombalal incha allahu képp koo xam ne yaa ngi koy jàng lépp loo yor ci alal ji dafay dal di barkeel tabarakallahu bari na koo xam ne lu ne jaar na ci loxoom te mënu caa def dara ay millions jaar na ci loxoom mënu caa def dara su dee jàng ñaan gi nag lu mu yor lu mu tuuti tuuti dana ci mën a am terrain ba mën ci am kër ba yàlla suturaal ko njabootam duñu fanaan biti képp kuy jàng ñaan gi tabarakallahu doo dee ci ñàkk mukk képp koo xam ne yaa ngi jàng ñaan gi nekk ci barab moo xam tailleur nga moo xam menuisier nga moo xam mécanicien nga moo xam commerçant nga da nga yor boutique wala magasin tabarakallahu yàlla dana la ca defal barke bu dee entreprise la yàlla dana fa def barke moo tax ñaan gi ñu bëgg nga saxoo ko julli gu ne ndax gannaaw julli gu ne ñaan gu ñu nangoo nga ca dog yiñ leen ciy jox nag mooy 14 di limu wahaabu gàtt na waaye boo ko saxoo yàlla mën na la cee defal barke nga gis ci njariñ léegi wala nga saxoo ci limu latif mu di 129 mooy téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent bu leen neexee nag ci dog yi ñu leen jox ngeen jiital lim bu ndaw bi teg ci bu mag bi bu leen neexee itam ngeen jiital lim bu mag bi teg ci bu ndaw bi kon wahaabu fukk ak ñeent la di 14 gannaaw julli gu nekk wala nga zikar ko ci limu latif tabarakallahu di téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent kon ñaan gi ñaari lim leen ci joxagum di ko zikar fukk ak ñeent maanaam 14 gannaaw julli gu ne tisbaar takkusaan timis gee suba boo sëlmalee rek nga song ko tabarakallahu foofu ñaan yàlla daf ko fay nangu moo tax ñu bëgg nga ñaane ko fa wala nga zikar ko ci limu waa Badr mu di 313 di ñetti téeméer ak fukk ak ñeent wala boog ñetti téeméer ak fukk ak ñett boo ci def baax na waaye fukk ak ñeent bi moo gën a wér ñaan gi nag tabarakallahu guddul ñaari phrase rek la moo di allahumma subba alayya alxayra sabban sabba allahumma subba alayya alxayra sabban sabba wala tajcal ayshana kaddan kadda allahumma subba alayya alxayra sabban sabba wala tajcal ayshana kaddan kadda allahumma صب علي الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا اللهم صب علي الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا اللهم صب علي الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا اللهم صب علي الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا
kaddan kadda li gën sax nga koy zikar sans lim foo toog rek di ko wax foo toog rek di ko wax boo ci amee ijaaba moom tabaarakallahu buntu bu ubbeeku bu yaatu la ci wàllu wërsëg li muy signifié mooy allahuma yow buur subba yàlla nga sotti alayya ci sama kaw alxayra lépp lu di xeetu taraanga sabban sabba sotti gudul dañ mukk di ko sotti ci sama kaw rek wala tajal ngalawaay yow yàlla bul def aïchana suñu dund kaddan mu di coono kaddan di ay coono yàlla boo def suñu dund muy coono ci kaw coono déedéet defal suñu dund lépp di barke lépp di sutura lépp di taraanga ñëpp xaj allahumma subba alayya alxayra sabban sabba wala tajal aïchana kaddan kadda wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.